أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. إن شاء الله اليوم سنتناول هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة وتمارين العملية. تابعوا معنا إلى النهاية إن شاء الله واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si tey nekk si suñu téere bii di durusul lugatul arabiyya di ghayri naatiqina biha. ñu ngi si al-juzu saani mooy ñaareelu téere bi mu si moom lañ nekk incha allah rabbi. tey nag ñu fas yéene ñëw si suñu exercice yi gannaaw bu ñu jeexalee ñaareelu bunt bi. comme nuñ koy faral di ko defee rek bunt bu ñu jeexal dañuy jël exercice ñu daal di koy defandoo. moo tax nag mu ne ñu iqra al amsilati al aatiya li ismu tafdil. nee na jumla yi di ñëw nañ ko jàng. moom la ñuy tuddee ismu tafdil, mooy tur boo xamante ne day ñëw di gënale. boo nee pour ma joxe ci exemple, boo nee kii rafet na, boo nee lii rafet na wala téere bi rafet na. boo nee rafet na mooy jamilun. boo nee jamilun mooy rafet na. léegi nag boo nee lii moo ko gën a rafet waaye téere bee moo ko gën a rafet, loolu la ñuy tuddee ismu tafdil. ajmalu dafa am jamilun lu rafet ak ajmalu lu gën a rafet. xasanun ku baax, ahsanu ak ku gën a baax. tawilun ku njool, atwalu ak ku gën a njool. saabun lu jafe, asabu ak lu gën a jafe. sahlun lu yomb lool, boo ne ashalu lu gën a yomb, loolu la ñuy wax ismu tafdil, lu gën a yomb. voilà loolu lañ fas yéene jàng tey. moo tax mu ne xaasim tawilun. gis nga nee na la xaasim mooy élève bu ñuy tuddee xaasim. tawilun dafa njool lool, dafa njool. gis nga waaye wa xaamidun, waaye ku ñu wax xaamid gis nga atwalu minhu moo ko gën a njool. gis nga atwalu minhu, atwalu bi moom la ñuy tuddee ismu tafdil, mooy ngëneel. day ñëw di gënale ak keneen ki. fii da nga ne xaasim tawilun, xaasim njool na lool. waaye nag xaamidun ku ñu wax xaamid atwalu minhu moom moo ko gën a njool. gis nga fii da nga ne tawilun njool na, fii nga ne atwalu moo ko gën a njool. loolu la ñuy tuddee ismu tafdil. kon moom ngeen di bind xaasim tawilun. xaasim njool na lool macha allah. waaye nag wa xaamidun mooy ku ñu tuddee xaamid atwalu minhu moo ko gën a njool. fii tamit noonu la mu ne la aminatun sagiratun. aminatu mooy ku ñu wax amina. sagiratun dafa tuuti lool, mooy xale la. gis nga dafa tuuti. waaye nag wa zaynabu, waaye ku ñuy wax zaynabu asgaru minha moo ko gën a tuuti, moo ko gën a feete ndaw. gis nga sagiratun ak asgaru. sagiratun mooy dafa tuuti, dafa ndaw, waaye asgaru moo gën a tuuti. gis nga asgaru moom lañu tuddee ismu tafdil bi wazni afalu. afalu lépp lu ñëw si ala wazni afalu loolu la ñuy tuddee ismu tafdil. gis nga aminatun sagiratun. aminatu mooy ku ñuy wax aminatu, sagiratun xale la. waaye wa zeynabu ku ñuy tuddee zeynabu nag asgaru minha moo ko gën a feete ndaw. fii tamit gis nga mu ne la haza alkitaabu mooy téere bi. gis nga ashalu moom moo gën a yomb
min zaaka ak téere bali gis nga ashalu afalu moo gën a yomb gis nga haazal kitaabu mooy téere bi ashalu moom moo gën a yomb min zaaka ak téere bali gis nga ashalu boobu loolu lañ tuddee ismu tafdil gis nga boo nee sahlun mooy dafa yomb mais boo nee ashalu mooy moo gën a yomb mooy ashalu bi wazni afalu loolu la ñuy tuddee ismu tafdil kon haazal kitaabu ashalu min zaaka haazal kitaabu mooy téere bi ashalu moo gën a yomb min zaaka ak téere bali gis nga fii tamit mu ne la haazihi sayyaaratu ajmalu min tilka haazihi sayyaaratu mooy oto bi ajmalu moo gën a rafet moo gën a taaru min tilka ak oto bali gis nga ajmalu boo nee jamilun mooy rafet jamilatun mooy oto bi rafet na mais boo nee ajmalu mooy moo gën a rafet loolu la ñu tuddee ismu tafdil moo tax mu ne hazihi sayyaaratu ajmalu min tilka hazihi sayyaaratu mooy oto bi ajmalu moom moo gën a rafet moo gën a taaru min tilka si oto bale ba tey mu ne la hamzatun akbaru minni sinnan mooy hamzatun mooy ku ñu wax hamza akbaru moo ma ëpp gis nga minni man moo ma ëpp man sinnan ay at moo ma gën a ëpp ay at gis nga akbaru minni sinnan moo ma ëpp ay at mooy hamzatun ku ñu wax hamza akbaru minni sinnan moo ma ëpp ay at gis nga moo ma gën a ëpp ay at loolu la ñuy wax ismu tafdil mooy lépp lu ñëw ci ala wazni af'alu fii tamit mu ne la haulaai tullaabu ahsanu min ulaika haulaai tullaabu ahsanu min ulaika mooy haulaai tullaabu mooy étudiant yi ahsanu gis nga ñoom ñoo gën a baax ñoom ñoo gën a rafet min ulaika ak ñale gis nga haulaai tullaabu mooy étudiant yi ahsanu ñoom ñoo gën a baax min ulaika ak ñale gis nga ahsanu boo ne xasanun mooy ku baax ku rafet mais boo ne ahsanu mooy ku dàq ku gën a rafet loolu la ñuy wax ismu tafdil kon da nga naan haulaai tullaabu mooy étudiant yi ahsanu ñoom ñoo gën a baax min ulaika ak ñale fii tamit mu ne la bayti ab'adu anil madrasati min baytika bayti mooy sama kër ab'adu moom moo gën a sori anil madrasati école bi min baytika ak sa kër sama kër wala sama kër moom moo gën a sori école bi ak sa kër gis nga ab'adu moom moo gën a sori boo ne ba'idun mooy dafa sori mais ne boo ne ab'adu mooy moo gën a sori moo tax nga ne bayti mooy sama kër man ab'adu moom moo gën a sori anil madrasati si école bi min baytika ak sa kër gi fii tamit mu ne la huwa asgharu minna sinnan huwa moom xale bi asgharu moom moo gën a tuuti minna ñun sinnan ay at moom moo ñu gën a tuuti ay at gis nga asgharu minna sinnan huwa moom xale bi asgharu moom moo gën a tuuti minna bàyyi ko si ñun sinnan ay at boo xoolee fii tamit mu ne la xatti ahsanu min xattika gis nga xatti mooy samay bind ahsanu moom moo dàq moom moo gën a rafet min xattika ak say bind gis nga ahsanu xatti ahsanu min xattika xatti mooy samay bind ahsanu moom moo gën a rafet min xattika ak say bind fii tamit mu ne la haza shaari'u anzafu min zaaka haza shaari'u mooy mbedd mi anzafu gis nga anzafu moom moo gën a rafet moom moo gën a set anzafu moom moo gën a set min zalika ak mbedd bële haza shaari'u anzafu min zalika
haza saari'u mooy mbedd mi anzafu moom moo gën a set min zalika ak mbedd mali fii tamit mu ne la allabanu ahsanu min ash-shay allabanu mooy soow ahsanu moom moo gën a baax min ash-shay bàyyeekoo si ataaya soow moom moo gën a baax ataaya gis nga ahsanu loolu la ñuy tuddee ismu tafdil ahsanu moom moo gën a baax allabanu soow ahsanu moom moo gën a baax min ash-shay ak ataaya beneen bi mu ne la hazihi saatu arxasu min tilka hazihi saatu mooy montre bi arxasu moom moo gën a yomb min tilka bàyyi ko si montre bale gis nga hazihi saatu arxasu gis nga arxasu moom moo gën a yomb raxiisun mooy dafa yomb mais boo ne arxasu moom moo gën a yomb loolu la ñuy tuddee ismu tafdil kon hazihi saatu mooy montre bi arxasu moom moo gën a yomb min tilka ak montre bale kon tey fii suñu exercice bi fii la yem incha allah rabbi bu ñu ñëwaatee ñu daal di jël suñu ñeenteelu exercice bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah